moom moo ñëwal loo bëggoon wax vite fait bu leen yëgal kenn si. mais Karim maa lay ziar loolu ziar. ma wàcce ndax ma xaar. xaaral xam nga problème bi mooy kii wax nga teg vite fait moomu. boo déggee femme bi mu wax niki mi xo niki la xoma dafa am yéen mànd si Malick. Malick moo war a nekk góor nekk responsable mu xam fi mu jógee xam fi mu bàyyi ko. nit boo nekkee nekk ndaw du tee nga xam dara wala nga muus nit day gore nit bu la defalee teraanga lebal la teraanga nga nekk gor da nga war a fay. boo xoolee moom ba léegi xolam mi ngi bëgg am lu ko naqari mais mënu ko wax parce que nit sutura la yàlla ma gis dafa nekk nit as gor nit da ngay nekk gor nit mun laa lebal teraanga nga di ko fayalu bon doomu aadama du bon góor ñi nañ gën a lii day tax ëllëg da ngay gis nit ku nekk si problème sax doo ko mën a dimbali ndax yaa ngi xalaat ne carrément xoolal li ma defoon kii mën na ma ko def fekk sax ñëpp yemuñu Malick na bàyyi réseaux sociaux yi ba mu génnee xam nu waroon def jubali si nit yi ne ko man kat yaa comme ko yaa ma jàppale ba mu am kayit nangam ak nangam nit ki sax mën na ko teg si beneen yoon bu gën bi mu nekkoon mais tey bu subaa ñu dégg ci coow ngóor jigéen ginnaaw suba ñu dégg ci affaire dóor jigéen ginnaaw suba nga ne si écran yi fii di génn sa awra yi di fecc ak lu ne nga dugg si dafa ñàkk fayda na nekk nit nekk responsable xam fi mu jógee nekk africain nekk xale texul nga ñàkk fayda nit ki li mu war a def lépp wala nga laa doomu sénégalais def ñuy metti kon suñuy góor ak suñuy jigéen mu gàcca Malick mi ngi teg nit ñi gàcca képp kuy wax na wax bu fekkee da ngaa nekk Europe ba nangoo liggéey bëgg a taxawaalu ay jigéen di la jàppale au lieu que nga salgal leen di leen yëkkati ba sa kaw léegi defoo ko da ngay ñëw di leen yàq kon xale ñeen ñëpp mais ni nga def noonu la nga def le tout pour bañ ko weer def nga le tout pour bañ a yàq waaw Kaliphone maa ngi leen a nuyu bu baax allo ena may dégg allo Kaliphone non ma ne moomoo nee naa ko merci temps bi bëriwut dañu war a jël Cheikh Gadiaga ñëwal Amadou après ma am lu mu leen wax tamit ci côté Bella vite fait ñëwal waaw ma ne mu gaaw rek vite fait waaw ok amul problème non dama doon jéem a traduire rek parce que man Gambien la non li ñu wax dégg nañ ko pare mooy wax nañ ko ñëwal si loo bëggoon participer si xew mi waaw non loolu laa doon jéem a participer rek pour maanaam comme ñu déggu sooseeg yooyu noonu rek loolu laa doon jéem a participer maanaam d'accord léegi leeral ko vite fait kon waaw si loolu laa doon wax ma ne comme nu ma déggee audio bi jigéen bi moom defu dara kële moom moo ko tëjlu comme nu mu ko waxee si soose parce que man Gambien la dégg naa soose waaw léegi moom nu mu ko waxee léegi yëpp problème bi yëpp si jigéen bale la du kii moom wax dëgg yàlla kii moom gàcce jaaraama parce que nu ñu ko waxee loolu moom dafa leer nañ jigéen bale moo ko tëjlu
jërëjëf jigéen bi moom deful dara. d'accord jërëjëf kon léegi leer na si bopp ñëpp que Niki deful dara xale bu jigéen deful bële dara. moo woo police moo ko tëjlu ba pare moo ne ko tëj. Niki bu leen ko dimbali bu leen ko taxaw donc dëgg loolu la. fale mu dugg si bopp Malick ak mbokk Malick yi exactement. d'accord waaw ba pare d'accord Kale jërëjëf. jërëjëf am na lu ma bëgg a wax fii rek mooy suma compte bi suma compte TikTok bu mag bi daf ko jël dafa jël suma compte TikTok bu mag bi te loolu su ma fi tegaloon kaamin ma waat ko waaye man loolu dinaa ko report pour kan une moo jël case sa parce compte que TikTok bu mag Malick moo jël suma compte TikTok. loolu sa compte TikTok la waaw suma compte TikTok jël bu mag ko. bi mu ngi waaw moo ko jël because moom léegi yow da nga koy récupérer rek changer mot de passe bu rekkiwul tamit boo demee munu police ma nga ko porter plainte su ma duggee daf may wax ne sa password bi recognize wut email bi nekk foofu email bi la ci léegi loolu xaara tuuti waaw. loolu yomb na régler waaw police ok. ngay dem yéegal waaw. waa police lii sa compte TikTok la Malick sa xarit waaw. doon jox nga ko mot de passe dem na changer mot de passe mënatoo am sa accès code te danga si am ay bagages police yi da ko Yeah. convoqué Exactly. ñu xool loolu compte lay bi def ci because numéro téléphone kan lañ ko ubbee numéro téléphone kan lañ ko ubbee wala emailu kam police moom du tooñ kenn exactly bul xeex, loolu bul laa xuloo. bëgg because compte suma jàmbur moom private delloo yeah waaw yeah because pour na la joxaat sa compte TikTok nga changer sa mot de passe mu dox doxam nga dox sa dox. mais bu Exactly. bëggee Jërëjëf jël Kale. TikTok parce que xaritam woon joxoon nga ko mot de passe. boo demee moom police rek moo ko xam dina sax man xam suma kan moo TikTok kenn moom xam ko moom moo ma si doon parce que dimbale loolu yeah. c'est personnel. Yeah. d'accord te TikTok du mun a jékki-jékki rek mu dem noonu. so D'accord. moom moo ma si doon dimbale moo xam yëpp te suma TikTok bi D'accord. jékki-jékki ne mu ne ko wax ko mu waat di waat parce que man xam naa waatam moom it doesn't matter d'accord parce que moom xam jërëjëf naa yaakaar dafa naa waat. message bi jàll na Ok, li nga yeah. bëggoon wax sénégalais gambien yi dégg y avait 5000 et quelques personnes yaakaar naa ni sa message jàll na. Yeah, ñi thank doon you so dégg much, dégg nañu Kale. xam naa suba mbokku gambien yi seen groupe WhatsApp yi ak seen groupe TikTok yi dinañu def débat bi dinañ tegaat audio bi dinañu leeral yépp dina gën a leer. donc man Thank you so sénégalais much. laa Thank you so toogal much. ak gambien yi gambien bu si am problème moom bu ma woowee wax ma ko ñu mënee def nii rek dañuy def nii ñëpp la ñuy yemale. kon sant Yeah. ngërëm ñeen la Yeah, jërëjëf. thank you so much, Kale. thank you jërëjëf donc gars yi balaa may jël Cheikh Gadiaga pour ñu ñëw waxtaan ci actualité Papa Bella moom ma woo léegi parce que si ngoon ñi représenté Anta Babacar Ngom ñoo ma woo Anta Babacar Ngom moo leen yónni pour nañu xool ay kilifa Bella yónnee ko si ngoon ñooñu woonu Papa Bella wax ak Papa Bella que jàpp nañu alxamis bii incha allah ñu dem jam ñaajo à 10h00 ñu def di test bi foofu pour xool kan moo jur xale bi Papa Bella dégg na loolu yëgal nañ ko Bella yëgal na leen amuñu pour wax ak Papa Bella moom la ñu am pour wax ak directement ma ne ko nag Bella say raxas mu ngi bëgg ëpp xaw ma fokk ndab xaw ma lan ak lan xale nga juddoogoo sa papa mooy sa kilifa yaa def sa papa noonu mais sa papa defu la noonu yaa ko def lu la métti mu mere la génne la kër gi parce que yaa ko saaga sa papa tey mbokk Anta Babacar Ngom mi mënoon nañ ko woo téléphone mu ne leen bu leen ma woo sama yoon nekku si mais bañ ko woowee da leen a déglu daa di ne loolu alhamdulilah loolu laa bëggaloon sama doom ñu woo la ñu ne la préparer pour ñu yónnee la passe pour jeudi na la fi fekk ngeen dem jam ñaajo à 10h bu paree boo ñu baat ndarit ñu jox la passe nga naan bu ñu amul pour ñu wax ak sa papa yow la ñu am pour wax sa papa ma doon woo léegi boo demut jeudi passé message bi jàll na suba xëyal dem wutali Dakar jeudi ñu dem defi ji rendez-vous test bi pour ñu xam ndax Habib moo jur sa doom wala Jean moo ko jur wala Paul mu leer ci bopp ñëpp ñu ñëwaat ci live bi wax kan moo jur bu ko defee jàmm ne ñooy Dakar jeudi ñu ñëw
c'est Papa Gadiaga. ndeysaan Daour Gadiaga yettima Cheikh Gadiaga yettima Malaw ari donc son nani Daour Gadiaga c'est le père de Cheikh Gadiaga hein donc Cheikh Gadiaga la ñuy dalal tey ci sunu live spécial live avec Cheikh Gadiaga l'homme d'affaires Cheikh Gadiaga kenn doon ko présenté ci biir Sénégal Cheikh bismillah mën nga egsi ñu daal di koy waxtaane Malaw ndeysaan ah Fatou Laobé ba muy woy bi sëñ Cheikh Cheikh Gadiaga donc ñu wàññi son bi ñu daal di ñëw rek actualité vite fait donc on tapote s'il vous plaît xam naa ne nag réseau bi tam tey daa mel ni neexul ah kii Cheikh Gadiaga la ñekk Sénégal yëpp xam nañ ko ah muy homme d'affaires bu mag ba ca Sénégal wér fépp ci àdduna Sarata sa papa laa dalal tey yaa ngi tapote donc Cheikh Gadiaga ñu ngi lay nuyu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah
sama benn xarit nee na papaam nee na nit bu lay saaga da nga koy déglu su paree dina la wax lu war a saaga ji kon macha allah yaa ngi def liggéey bu am solo jërëjëf di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo nga bokkal réseau bi yëpp macha allah donc ñu ngi lay nuyu sunu followers yi gars yi comme yéen ñi doog a ñëw tey dañoo toog ak sunu xarit sunu frère di Cheikh Gadiaga kenn dootu ko présenté ci biir Sénégal Cheikh Gadiaga dama gis léegi bi ngay nuyu da nga jékki-jékki nuyu président Bassirou Diomaye Faye dem ba ne Ousmane Sonko mu sell bi te wax dëgg fa yàlla ku xam Cheikh Gadiaga xamee woon ko ku doon soutenir président Macky Sall ku doon taxaw waa APR ku doon ñëw permanence APR ku doon dox si lépp loo xamante ni président Macky Sall ak nguuram loolu lañ doon doxal mais dama gis léegi dafa mel ni da nga changé veste Cheikh Gadiaga lu xew ba nga changé veste. waaw yomb na parce que sunu borom moo ne ati ullaha wa ati u rasul wa ulu amri minkum topp yàlla topp yeneen topp ñëw sunu nguur benn bi mooy man ku ma xam ni combat bu nguur gi nag sunu borom moo nu digal nu ànd ak nguur sunu borom digalul jullit ngay xeex nguur ba tax na ñu accompagner leen jàppale. mën nga toog ànd ak président Macky Sall Cheikh Gadiaga def ak moom ay at jàkkaarloo woon ak opposition bi xeex ak ñoom côté bu ne président Macky Sall dem rek opposition bi toog rek nga jékki-jékki viré 24 degré je sais pas 50 degré ñëw rek toog nan ñay mbooloo koy rëbb wala jinne guddi lañ koy rëbb est-ce que doo ma tegal tuuti argument lu tax nga tey rejoindre Pastef. waaw mais mën nga teg photo yi ci suñu ginnaaw man depuis Senghor. waaw président Abdou Diouf président Abdoulaye Wade président Macky Sall président Bassirou Diomaye ci ñoom jàppale naa la ci sa nguur soutenir naa la dama jàpp ni Kali yow da nga bokk ci ñu war a tabax Sénégal ñeneen ñi nga xamante ni ñoo mel ni yow dañoo war a Diomaye bi mu ñëwee ba léegi Bassirou Gueye procureur de la République ndegem moom moo mën a nekk OFNAC ba fii may wax ak yow te gisuñu lenn loo xamante ni nguur gi fi nekk jéem nañ koo dàq wala ñuy xam na ni dossier Ousmane Sonko am na ay photo prono yu ñu dugaloon ci biir PV bi te loolu bi ñu demee xool dañu ni loolu du woon Sweet Beauté ay xale yu nekk Ouest Foire lañ ki nga xamante ni moo tax am ñoo bari ñu dee ci Sénégal ji procureur de la République Bassirou Gueye boobu mi ngi off nag te décret moo ko fa bàyyi kon kooku li nga xamante ni def na ko ci projet passif yow defoo ko man defuma ko keneen defuma ko te bi ñu ñëwee ba léegi ñu ngi ko bàyyi foofu muy doxal kon damaa jàpp ni sunu gaal ñun ñëpp ko bokk ñoom benn problème dañu jël réewum Sénégal tey la ko jaay ko ci anam boo xam ni rapport Cour des comptes bi mu ko yénnee amul kenn kuy weddeeti li nga xam ni ñoo àndoon ak Macky Sall li ñu def Sénégal kon ñun ñëpp dañoo war a ànd ak ñoom jàppale leen parce que àdduna li ci am solo mooy liggéey yow état mënu laa jox loo amul nguur gi fi nekkoon defaluñ la dara ku ne xam na ni da nga nekk di liggéey yor sa njaboot nekk homme d'affaires di boole ay nit ñuy jënd ay affaire immobilier jënd ay suuf jënd na yeneen xëy na nit ñi xamuñu dëgg-dëgg dañuy gis li ci kaw ak li ci réseau bi mais ñun séentuwuñ dara ci état lépp lu nit jàpp ni daf ñoo indi ci état def ko ci paxu duus nga sotti ndox mu dem ñun yàlla teral nañu dañoo ñëw ngir jàppale nguur gi fi nekk comme jamonoy Senghor ne ñun yaa nekk nii di réewum Sénégal di ko pasaree wala ñuy dugg ci ay politique ñun mosuñoo am marché état mosuñoo am terrain bu ñu état jox amul lenn loo xamante ni nit mën na koo génne loo xam ne mos nañ ko am ci état kon ñun c'est normal bu ñu nee dañuy ñëw jàppale nguur gi fi nekk loolu dooree wuñ ko tey depuis Senghor ñi ngi jàppale état di jàppale nguur parce que ñay d'accord donc gars yi ba léegi tey ñu ngi dalal Cheikh Gadiaga nag xëy na ñu bëri xam nañ ko di Sénégal mais xëy na yenn ndaw yi ñu ngi laaj kuy Cheikh Gadiaga homme d'affaires la nguur gi fi jógee macha allah mu ngi si woon ak ñoom président Macky Sall ak ñi leen wër donc tey nag dafa mel ni léegi àndatoog ñooñu léegi Sonko ak Diomaye la woote donc Cheikh Gadiaga tey Sénégal Sonko ak Diomaye jël na ko
mais daa mel ni ndaw ñi ñu ngi commencé di jooy coow li bëri na Sénégal va mal dund bi wàññeekuwul lu ñu diggoon ko loo mën a wax si loolu. li may wax ci loolu mooy dafa am réew moo xam ne buñ fa tollee nit ñi dañuy xam ni amul benn réew ci àdduna bu jeunesse am wala bu réew ma liggéeyul ñuy am naataange amul. réew mi bi ñu ñëwee Cour des comptes li mu génne bërki démb réew mu ko mës a génne ci àdduna fa saase commencé nañ ay arrestation mon frère dafa am loo xamante ni Sidiki Diabaté dëgg la champion la chanteur la mais mosoo gis seen njiitu réew Mali ni may nañ ko 400 mètres carrés mosoo ko dégg mu ñëw ba Sénégal di remercier nguur gi fi nekkoon ni may nañ ko 400 mètres carrés ci aéroport bi ñu ñëwee aéroport bi liñ ci annulé nga xam ne ay jigéen ñoo xamante ni bugguma tudd seen tur ay góor ñu bari ñoo xam ne gënuñu la ko yow moo tax ma ni man Macky Sall sax victime la am na ci ñu bari ay hôpital Roi Baudouin ci média lay waxee ay hôpital Dalal Jàmm ñu bari daawuñ fay ay impôt mais ñi bi ñu ñëwee ñëpp ay fay impôt xoolal stade Léopold Sédar Senghor damaa romb keroog lamp yi commencé tàkk stade boobu waroon nañ koo livrer bu yàgg bi fi président Macky Sall di nekk bari na ci ay chantier yoo xam dañ lay jox xaalis nga lekk ko toog jàpp sa bopp am na Sénégal ba léegi ñooy accoucher ci ay saret am na ñoo xamante ni ñi ngi am ay problème bu ñuy jàngi am na ñoo xamante ni bu ñu demee hôpital ba léegi amuñu moyen yu ñu war a fajoo mon frère ñu jël ay milliards yoo xamante ni kenn xamul fu mu jaar boo demee Almadi bari na ci appartement yoo xam dañ naan la diwa fi dëkkoon diwa ko fi dëkkaloon def na fi 3 ans 2 millions 500 la doon fay oto bii la yoroon moo tax xale jigéen ñu ci bari da ngaa gis fii may wax ak yow dañoo replié wu dellu seen kër yaay parce que amatuñu lu ñu fay appartement iPhone 16 bi dafa lambu Dakar amul kenn koo xamante ni moo ko yore am na ci ñu bari ñoo xam ne boo leen oowee di leen wax nañ dem jëli verre nañ dem nangam restaurant ak hôtel yëpp dafa géey ana ñeen ko doon defal koo xamante ni ñaar ñi la tetoo da ngay yàqataan da ngay wax lu dul dëgg amul rapport ñaar ñooñu tey ñoo génn seen bopp Sénégal kon ñun waruñoo jégalu Sonko bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoo ko tumaloon kenn ki sañ ta jaar aéroport Léopold Sédar Senghor muy Adji Sarr fan la jaar Mauritanie Mame Niang mi nga xam ne nee na bu rapport amee nañ jël samay ñaari loxo ma dem jébbal sama bopp justice moo ko wax kenn waxalu ko kenn saxalu ko lem waaw mais mon frère ñoom ñaar ñëpp ñoo génnal seen bopp réew mi bi ñuy toogee léegi ñun waruñoo jégalu Sonko yow toogoo aji ne la bu procès amul ma def ko ak sama téléphone nañ waxante nag mon frère ñun duñu ànd ak kenn ci loo xamante ni mooy lu dëgg man bu ma demee ba yëg ne Adji Sarr dañ ko defaloon planique ngir mu bañ a biir benn féministe moo ko defaloon ci laa noppal sama bopp ku la wax loolu te ni ku sell ki yaa ngi wax loo xam ne maa ngi koy doog a dégg te ni ku sell ki maa ngi lay jégalu déggoo li ma la wax am na féministe boo xamante ni moom la nekkaloon gynécologue am la ko yóbbu bi ñu xoolee infection yi doon dal xale bi ndeke tëdd yu bari yi mu doon tëdd ak ay moo tax loolu mais ñun kay li ñuy def mooy dañ lay jégalu seex nag non loolu moom c'est ana aji ku génn aji Sénégal mais bu amee droit pour génn day génn parce que même ba mu nekkee ak ñeneen ñu ngi ko doon protéger amul sécurité léegi ñii bu ñu faloo fa mu génn tamit génn Mame Mbaye Sénégal Mame Mbaye dina génn parce que ñii falu est-ce que duñu ay dictateur parce que tamit justice bi fa nekkoon moo ñëw àtte diggante Mame Mbaye ak Sonko daal di jox Mame Mbaye dëgg parce que Sonko moo tuumaaloon Mame Mbaye ba léegi andiwul firnde ci lu mu koy tuumaal justice bi àtte daan Sonko donc Mame Mbaye bu ñu toogee tey ñooñu falu mën nañ ko di ko jéem a toroxal moo tax mu def. waaw léegi nag léegi may ma walaat ma wax. waaw wax nga ba pare. maa ngi lay déglu. dama ni la am na ci loo xamante ni ci affaire Prodac am na ci ñuñ commencé arrêté rapport la boo xamante ni bu ko génne woon ci jamono boobu dañ naan ko recel document administratif maanaam këyit gi nga génne yow amoo ci ndigalu génne ko amoo ci droit génne ko fan nga jëlee këyit bi léegi nag yàlla dogal na. am na ci loo xamante ni Macky Sall nee na maa tegoon sama conc Macky Sall nekkatu fi conc bi teggeeku na ñu ngi ko teg ci table ji mais li ma xam nga xam ko mooy ñi nga xam ne ñoo tamoon Ousmane Sonko dëmm ni ñoom seen jëmi bopp Ousmane Sonko ma yàqtaan ni kii ni Ousmane Sonko du wax kat dëgg amul rapport léegi ñoom ñaar ñoo génne seen bopp réew mi aji nee na dañ ko bëgg a atte toog nga mu ne la su fekkente ne attewul ma defal justice ci sama téléphone mon frère nan waxante dëgg ñun duñu gileemu kenn parce que rabu àll yëpp gileem rek nga ci yóbbu àll boo ko jëlewul mu ñëw topp sa tàmm toppe ay victime lañ nañu def comme ni ñu def parce que patriote yi boo leen di jéggalu daa am noo leen di jéggaloo da ngay muuru nañu muuru comme ni ñëpp kii woo rek
aji victime laa ngi jégalu. aji lan moo tax nga bëgg ne aji victime la. aji luñ ko mës a laaj lan nga bëgg sa kaw suuf. aji dafa ne man justice laa bëgg. Sonko luñ ko mës a laaj lan nga bëgg Sonko ne man justice laa bëgg. bañ leen woowee justice aji ñëw na teew mais Sonko ñëwul. loo mën a wax si loolu. lenn daal laa lay waxal. waaw nga xam ko tey. aji bis boo déggatee mu wax ci dossier mag Ousmane Sonko. waaw ni dafa bëgg nu àtte ko. waaw ma xaaj ci yoonu murit nekk juif. mais àtte nañ ko ba pare kay dootul soxla àtte mais àtte nañ ko kay ba pare. dañuy waxtaan. waaw. àttee nit ki. waaw contumace soo ko gisee àtte boobu jeex na bañ jàppee Sonko la bind lettre ne damaa bëgg noo àtte waat ma yoon ma ko may gars yi waxaatuñ lu ci jëm. beneen bi mooy Mambay mi nga xam ne dégg nga ko mu ne bis bu ñu génnee rapport wala nu génnee li Ousmane Sonko di wax ma dem constitué wu dem nekk ci prisonnier ndeke yooyu mu doon wax yëpp da doon xool fu mu jaar. Mamoun Diallo mi nga xam ne moom lañ tuumaloon ci affaire 94 milliards yi ana Mamoun Diallo ñett ñi ko tuumaloon kenn gisatu leen ci réew mi mon frère nañ ñu ko sell ki. ah yow de bu la neex nga ne ko sell ko mu ngi jéggalu mais Kaliphone moom du ko wax nag wax dëgg fa yàlla parce que man dama gis sama justice su réew moo àtte Ousmane Sonko ne yaa tooñ Mame Mbaye Niang sama justice su réew moo àtte Ousmane Sonko ne yaa tooñ Adji Sarr donc lan moo tax ñun ñuy ñëw di jéggalu Sonko. waaw léegi dama lay expliquer. waaw ma bëgg nga déglu ma. waaw. àtte tant que demul ba cour suprême. rabat d'arrêt. cassation. waaw àtte boobu amut. àtte boo xamante ni ñi nga xamante ni ñooy magistrat yi mës a toog. di kii nekk ministre de la justice tey saa bu ñu ñëwee cour suprême muy lii ngeen bëgg a def jaarul yoon waaye man li ma gëm mooy bu ñu toogoon Sénégal du ma mës a toog ci média di wax ni ku sell ki ñu ngi lay jéggalu waaye bëgg nga xamante ni jël nañ pouvoir bi te defaguñ passation service la gars yi yoxu su génn réew mi kon nag am na ci loo xamante ni. d'accord donc. dañ naan ku sell ki dañ ko koy nangul da gars yi xam nga tey sax war ma fi toogee koo xamante ni. da nga war a laaj jéem a tontu mais fi mu nekk yaa ngi may tontu mais yéen a te comprendre ay question rek nga war a def. waaw comme comprendre ngeen. voilà comme ni nga koy waxee. tout le temps dañuy dalal ay nit. tey ma koy dalal ma bàyyi ko rek muy wax sénégalais di déglu bu waxee lu am xam ngeen bu wax lu am xam ngeen mais gis ngeen parfois sax maa ngi mel ni kuy défendre. parce que waaw non xam nga parce que yaa ma gën a xam rek. d'accord léegi tey. Sonko Adji Sarr ñu déggoon Sonko ne lii dañ ko dil Sonko ne lii dafa am ñu nekk si ginnaaw waaw Sonko tey nekk na premier ministre Poulain am nekk na président déggoonu ba léegi Sonko ne dossier bi bëgg na nu ubbiwaat ko ñu defaat enquête bu bees lan la Sonko di xaar bon. bu jàppee ne de jaayoon doole. mon frère. dégg nga Y'en a marre bi ñu leen jàppee. Congo la xaw ma fan. Macky Sall moo intervenir pour ñu bàyyi leen. dossier Ousmane Sonko Adji Sarr chef suprême des armées garde de la constitution chef suprême de la magistrature keroog bi mu ko yëgee la waroon a xam ni dossier bii da ko waroon a arrêté mais dama ne la ñii duñu toog di choisir lu ñu war a def ak li ñu war a def ma ne ki nga xamante ni moom la concerné nekkul ci réew mi ki nga xamante ni moom la concerné muy Adji mu ne dañ koo tuumaal mu taxaw sa live ni bu ñu attewul ma àtteeg sama téléphone keroog maa nga ci audience ba 4 heures du matin sama xol bi ma ni lii tey la sama xol bi di sedd xale bu jigéen bii ni ko nit ñi tegee fenkat ni ko nit ñi tey la sama xol aw ma ci loolu procureur de la République jël benn vidéo bu nekk ci benn salon massage ay xale jigéen yu sol lu xonk mu naan ko Adji est-ce que xàmmee nga vidéo bi Adji ne ko vidéo bi du man vidéo génn fa preuve génn fa dara génn fa mon frère teel a nangu day noppal kii duma noppal kii duma. d'accord ku sell ki nañ ko jéggalu. d'accord léegi. comme jéggalu ko yow am nga si droit dañ la koy nangul sa liberté la mais Kaliphone moom bu ko force bu ko forcer pour mu jéggalu man moom jéggalu ma démb jéggalu ma tey jéggalu ma suba ok léegi on continue tey yaa ngi doon wax sànq si cour des comptes bi gis nañ ñu ne cour des comptes dafa génn mais gisuñu si cachet gisuñu si date gisuñu si signature cour des comptes bu nu fabriqué la wala cour des comptes nii la ma sama c'est que Kali nañu waxante dëgg te yàlla tax Kali Sénégal day réew moo xam ni man li ma gëm mooy Macky lan moo gën a tax loolu am na ci benn féministe boo xam ne ku ma tegal sama loxo si kaamil ma ni Macky Sall xamu ko kooku dafa am ay terrain yu bari yoo xam ni dañ ko koo joxoon ci nguur gi fi jóge féministe bi ñu bindee lettre féministe bi ni ko terrain état bi ñu la jox fan résidence delloo ko ci laa xam ni Macky Sall sax victime la mon frère yow xam nga ni Farba Ngom avant muy nekk Farba Ngom avant Macky Sall di toog ak bi Macky Sall toogee comparé seen ñaari alal jéggi na dayo ci ko wax dëgg xaar ma ñëw rek ci ko da ngeen a jël Karim Wade bi fi nekkoon ancien fils de chef d'état amul lenn luñ mën a teg ci loxoom ni Karim moo ko def
nga jël liste 25 personnes àtte ko ci moom kese kon bu fekkente ni nii yow ñii ñëw nañ di def jubal jubanti keroog ban la woowee ci yoon da ngaa wuy ji te bu la neexoon ni Marème Faye ñooy reerandoo Macky Sall daf may déglu da ngaa ñu jël la yóbbu la ci yoon te ci jamono bañ la yóbbu ci yoon am na ministre yu mandi fiir ay nit ñu nëbbal leen ko am na ci jëye yu bari yoo xamante ne am na ci réew Macky Sall ñu nëbbal leen ko kon réew mi képp ku nu woo da ngaa war a dem wuy ji rawatina nag koo xam ni nee na digganteem ak Macky Sall lu mu ci góobee na ko gar gis nga nit da ngay am fier bu ñu xoolee ci ay suuf la nga ci am ëpp na 13 milliards chaque jour journal yor mi ngi koy bind ak yenn si te musul porter plainte am na ci loo xamante ni bu fekkente ni am na dara xewagul nga ni suma daanoo ñu bari danañ daanu kon yow xam nga ni def na lu lay daaneel kon àdduna dal ak tey dafa am solo képp koo xamante ni nekk nga ci réew mi jege woon Macky Sall tey gis nga ñu ne Amadou Sall ak Racine Sy gis nga leneen ak leen loo xamante ne am na ci kon képp ku nekk Sénégal ñu woola di nga jiite woon dara wala nga nekkoon sa proximité ak président Macky Sall buñ la woowee da ngaa war a dem wuy te man nit ku ko naw laa moom Farba su ko neexoon bi ñuy jëlee pouvoir bi na Mamour Diallo def mu def ko su ko neexoon na Doudou Ka def mu def ko su ko neexoon bi ñuy jëlee pouvoir bi na ay nit def ay Mame Mbaye Niang keneen ak keneen mu def ko mais dafa toog ñu woo ko mu dem affronter ni day wuy ji kon loolu naw naa ko ci justice bi ma gis Californie su fekkoonte ni Ousmane Diagne Macky Sall bi ko Abdoulaye Wade dina jàpp ko dana ko du ma ko jàpp gisuma lu tax ma jàpp mu jàpp Barthélémy Dias Mimi Touré nekk ministre de la justice jox ko instruction ni ko bàyyi ko mu ne ko nit la rey du ma ko bàyyi ñu jële ko fi indi Bassirou Gueye boobu mi ngi nekk cabinet Ousmane Diagne directeur cabinet Mimi Touré ñu falaat ko procureur général foog ni day def lu leen neex ay avocat Ousmane Sonko bind ko ni ko dañoo bëggoon a déglu maître Gabi maître Dior Diagne ak keneen ak keneen parce que dossier bi dañ leen cee inculpé Ousmane Diagne procureur général jox instruction dik ñu wàcce ko yóbbu ko cour suprême la Bassirou Gueye nangu diggante 2021 ak 2024 la Bassirou Gueye am ci suuf ci réew mi billahi wallahi Bassirou Gueye procureur de la République léegi lu tax léegi teewul ñu wala wowuñu ko doo xaar ma ñëw moo tax ñu ne léegi descos képp ku am suuf Sénégal da ngay dem nga ni suuf si dañ ma koo may wala da nga ko jël Bassirou Gueye ba léegi may wax ak yow nangu la dem kon am na ci loo xam ne bu ko Bassirou Gueye nangoo su ko Ousmane Diagne nangoon bi ñuy ñëwee duñu toog Ousmane Diagne lu mu amul woon ci Ablaye Wade amu ko ci Macky Sall du ci ñi la koy am kon justice bi nañu xool ni justice la bu indépendant justice la boo xam ni kenn mënu koo manipuler su fekkee alal la rek na démb tey soog a ñëw su fekkente ni nii wax sa aqulaay taala la point de presse bu am boo ko posé question ministre de la justice dana ni su ma waxee ni diw ak diw lañ war a topp ngeen war maa tam enquête des fois nga continuer ko dem ba ci biir mu wan la leneen kooku nit la ko vrai nit la koo xam ne askan wi mu bokk seen deret dafa am lu muy bañ tànnuñu ko ci gratuite kon dañuy daal di def li alxuraan ni waqtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu bañ a tàqali ko te ñii ma gis su fekkee seen intérêt boobu personnel moo leen indi ci réew mi kon duñu agsi ci réew mi ndax Ousmane Sonko lu ne proposé nañ ko mu toog ci réew mi ñi ànd ak moom ñu ne proposé nañ des fois ma gis ñu leen di critiquer ñii lépp lu ñu déggul woon démb duñ ko dégg tey. Ousmane Sonko ku ko mos a proposé dara. man yi dama lay wax benn affaire. waaw dama bëggal xam rek. moo tax nit ñi tamit seetaan xam ku ko mos a proposé dara. moo tax ma lay wax. waaw. Barthélémy Dias keroog bi mu demee ci Macky Sall dafa am lu mu ko wax ay xam da ko waxoon Ousmane Sonko nangu ko moo tax mu dem kaso am na ci loo Macky Sall la ko Abdoulaye Wade proposé woon moom la bañ moo tax mu dem ñu bëggoon koo fexe Ousmane Diagne mi nekk procureur de la République teewul ba Macky Sall ñëwee da ko toroxal jël décret ñu dàq Ousmane Diagne yóbbu ko Cour suprême Ousmane Diagne ma nga xamante ni moom lañ dàqoon tey moom nit la boo xamante ni day doxal yoon def balance parce que justice loolu la laaj mais dama ne la réewum Sénégal mi ngi doog a am njiit Amadou Ba su falu woon di nga gis rond-point bu ñu def immeuble moom da laa bëggoon mu gañ waaye li ma gëm mooy bés bu falu woon di nga gis rond-point bu ñu def immeuble kon bu ñu yàlla dimbalee yàlla teral ñu nekk ci réew mi nekk réew moo xamante ni jubal jubbanti moo fi nekk gis nga directeur ONES biñ ko tuumalee ci ay mbir dañ ko dàq ku nekk ci réew mi jël fi dërëm wala lu toll ni tal fatal ay ni li ko sell ki Ousmane Sonko ni doo yàgg doo fanaan foofu kaso nga jëm man loolu laa gëm te loolu ñoom ñi ngi ci xoolal Adama Fall li mu wax barki démb
Ousmane Sonko boo xam ne moom lañ jox benn projet. day fay dafa ne dama dégg. waaw dama dégg la wax ah. da nga may laaj ma lay tontu. waaw loolu laa dégg dama dégg. Adama Adis Fall man ba ma déggee vidéo bi. Adama Adis Fall dafa ne damaa dégg. mais damaa dégg kay doo ko ne nit ki foo jëlee sa source kay doo ko wax tamit. ah mais nag fii mon frère. bu la yàlla dimbalee kenn rek lañ wax source am muy journaliste. amul kenn koo xamante ni boo fi toogee soo waxee buñ la woowee nga ne damaa dégg te moom woo nañ ko woowati ko. réew mi doxewul noonu. d'accord sànq dama dégg nga ne Farba ku ko xam ne Macky Sall balaa muy am ak lu mu am yaakaar naa ne Cheikh Gadiaga daaw ak Cheikh Gadiaga ren tamit am na différence. nit ku ne ni nga meloon démb doo ko mel tey. parce que gis naa ni Farba yaakaar naa ne ba muy liggéey boobu président Macky Sall faluwul. Farba bu muy am ay terrain di am alal di jàppale président Macky Sall di jàppale sax président Ablaye Wade. loolu tey du nga fu mu jëlee xaalisam Farba dafa judd rek xam liggéey c'est un ancien immigré ku dem liggéey am alal et puis mu ngi noonu donc xaw ma si looy tontu si loolu. parce que léeg-léeg dama gis nga ne Farba fu mu jëlee alalam. c'est que Kaliphone. waaw Farba bi mu fiy nekk yore ay millions Macky Sall di ko booleeg ay nit mu leen di gérer. ku jël sama loxo ma teg ko ci kaamil ni bokkoo ci ñooñu. déedéet man de mosuma jox dara. dama ne la Farba démb ak Farba tey képp koo xamante ni méngale nga leen yaa ngi may dégg nga Cheikh Gadiaga démb Cheikh Gadiaga tey. def ku am benn mètre carré boo mën a génn ci turu Cheikh Gadiaga ma xaar ci yomb di nekk juif. waaw non waxee ma foofu parce que peut-être non waaw ma waxee ma foofu parce que Cheikh Gadiaga démb peut-être mënuloon ñëw Paris mais Cheikh Gadiaga tey mu ngi ñëw Paris. yàlla ubbil la ma wax la dara. waaw bi may ñëw fii Air Afrique 1995 laa njëkk a ñëw fii dal Concorde la fay musuma am passeport diplomate man Cheikh Mbacké Gadiaga bi Macky Sall di fallu yor naa carte grise boo xam sama tur la ne. bi Macky Sall di fallu yor naa oto boo xam sama tur la ne bi Macky Sall di fallu yor naa kër goo xam sama tur la ne bi Macky Sall dafa am naa soxna am naa ay doom tukki naa wër naa àdduna dem naa fu ne man nguur defalu ma daal. dafa am loo xamante ni boo nekkee ci réew ñu jox la ko lan moo tax ñu jox la ko facilité boo xamante ni Farba saaga na fi ay gouverneur Farba toroxal na fi ay nit Farba lu ne def na ko Sénégal kon am na ci loo xam ne ñun duñ ko yéene nit mais damaa gëm ni li ñu koy wax. bu ci laalewul billaay wallaay wa taala bu demee le 27 day ñibbi nguur gi kenn nekkul seen ginnaaw di leen du ñu ay mikki ñii du ñu Bassirou Gueye mi nga xam ne day xool lu ko neex mu teg ko ay doomu aadama damaa bëgg nga déglu li ma lay wax man j'ai rien contre Farba jàmm la ñu sekk fu ñu dajee waxtaan nekk nañ màkk 15 jours yoo xam ni ñoo bokkoon nekk hôtel Fairmont di jullee ndoo di man jullit laa al muslim aqul muslim jullit tey mbokkam mais nag dafa am ñuy dee ci jalis dafa am ñuy accouché ci ay saret ba léegi dafa am ñoo xamante ni fii may toog di waxtaan ak yow ña nga ca àll ba di jàngee ci ay ardoise kon bu ñu nekkee ci importance bi mooy buñ la tuumalee lu toll ni tarfatal ay ni na nga dem nga jël tuuma jooju nga weddu dama cee kontaan ak moom parce que bu ko neexoon def ni Mamour Diallo su ko neexoon def ni Mame Mbaye Niang su ko neexoon def ni Doudou Ka mais nit la boo xamante ni dafa toog mais bu fekkente ni nag wolof buy yéeg kaw garab kenn du ko yëg bu daanoo ni ñëpp ñëw leen jàppale ma loolu laa d'accord. donc gars yi ba léegi ñu ngi fii si Paris comme ni ngeen ko xamee tey dañoo dalal koo xamante ni mën nañ ne consultant xam na si lu bëri nekk homme d'affaires tamit macha allah Cheikh Gadiaga turam dem na fépp ci Sénégal donc moom la ñu dalal tey ci émission bi comme ni ngeen ko xamee tey moom ñëw ma pour répliquer ak moom parce que du moom la ñu invité ak man bu doon dafa am ku ñu invité woon ma ak moom foog naa fii dina saf mais comprendre leen ma benn côté bu waxee dara sax dinaa bëgg waaw mais waaw yéen a ma gën a xam waaw yéen comprendre ngeen bu doon dafa am ko invité woon live Kali ak Cheikh Gadiaga dina tàng jër mais tey man maa ko dalal lépp lu mu bëgg a wax rek man mën naa ko may souvent sax muy prondoxal di yéen a ma gën a xam ko Sarata je pense que comprendre ba léegi ñuy wax ci Sénégal sànq laaj naa la nee naa la nguur gi toog tey presque bientôt 1 an mais lu ñu diggoon ak askan wi dafa mel ni ba léegi defaguñ ko de parce que ba ñuy toog vidéo yi ñu ngi fi Sonko dafa newoon ci ñaari weer di ngeen gis changement ndaw ñi dootu leen jël gaal di génn réew mi ndaw ñee ngi jël dund bi dina wàññeeku gisaguñu dund bu wàññeeku ndaw ñi di ngeen am liggéey gisaguñu ndaw ñi am liggéey lan mooy problème bi tey est-ce que nguuru Ousmane Sonko sont pas des incompétents. de fas naa yéene am 1000 milliards innama a'maalu binniyaat yéene moo ëpp jëf Ousmane Sonko yéeneem la wax yàlla mooy mottali. kan ma wax loolu ma ni yàlla moo ni. waaw
innama a'malu binniyat yéene moo ëpp jëf. yéeneem la wax laa wax. c'est la première fois 1960 ba léegi nguur gu toog dafa go 1 an wàññi 52 milliards ci dund bi c'est la première fois. 52 milliards. waaw musul am bañ amee 3 ans 52 milliards. loolu de maa ngi ko doog a dégg. dafa tànk rek. waaw maa ngi ko doog a dégg. ay noppi game nga li nga bëgg a dégg rek ngay dégg. xaaral ma ñëw xam naa ne li may wax am na fu mu la toll. mais il faut nga souffrir. non maa ngi koy doog a dama ni dégg la nguur gi wàññi na 52 milliards. xaaral ma wax la ñëwal. beneen bi si topp mooy man li ma gëm mooy juróomi at yi nga xamante ni jox nañ ko le tondam Diomaye Sonko bala moo jeex am nañu gazu am nañu kii nu mu tuddati pétrole. gars yi ñi ngi liggéey li ma gëm mooy balaa boobu rabbi di nga dem ba ni ceeb 100 francs lay jar. man li ma gëm fii ak 5 ans yi incha allahu rabbi def nañu benn programme boo xamante ni li dafa lu ko gën a rafet amul. mooy lan dem xool kilifa diine yi dëkk yi nekk côté Tivaouane ak ñoom sëñ Cheikh Saliou ak yooyu pour ñu ne leen dañoo soxla bay di dundee créer 1 million d'emplois boo xamante ni dañuy fi mu ne nii tere nañ lépp luy importer bitim réew muy fer muy ceeb muy leneen ak leneen Sénégal dafa bëgg loolu xaral moo tax ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal ñu ci bari comprendre nañ loolu suñ ko comprendre woon dañ leen di sanctionné te suba bu élection locale amee ñoom dañuy gañewaat la ñu muñale woon Abdoulaye Wade ñaari mandat muñalee ko président Macky Sall ñaari mandat noonu la ñuy toog leen seetaan te li ma gëm mooy ñuy jugee guñ fi booy ay tàmbalaay sa biir lañ. d'accord donc yaakaar naa ni gars yi ba léegi gis ngeen ko su mooy wax dégg naa mu ne sax dañuy tere importer beeg yooyu. yaakaar naa ni rëkk boo xam ne defaragoo sax puso. boo teree importer jamono ji moom. dañ koy tere. xam naa ne nit ñi dinañ. non ñi nga xamante ni ñooy ceeb bi ñuy jëlee bitim di ko indi. waaw dañ koy arrêté di bay di dundee. yàlla baax na yàlla na nekk yàlla na réalisé wu yàlla bu mu doon ay diggé yàlla bu mu doon ay vaar. fii lépp la ñuy vaar. d'accord kontaan nañu léegi xam naa dañuy sori tuuti politique Cheikh. ay temps dañu la invité woon ci télé yi. affaire Aziz Dabala. ma déggoon nga wax ci loo xam ne lu rëy la. lan moo taxoon nga toog Walfadjri. Aziz Dabala. loolu. Kali maa ngi nuyu Fabien di nuyu waajuram bu jigéen di jaalewaat ñi nga xamante ni ñoo ko bokk ñëpp. mais loolu pour respect dama promettre woon yaayam ni ko dootuma ci wax waaw dama bëgg rek ñu dem ci affaire Aziz Ndiaye wala yeneen ak yeneen. kon loolu. non dama permettre woon yaayam. waaw pour respect. d'accord ak mémoire ki dem. waaw dootuma ci am nga si plein droit donc yaakaar naa ni question boobu tamit bu ñu toogee ak yow fale ñu laaj ko parce que dañoo gis nga toog ci télé wax loo xamante ni yaa ma gën a xam mais dinañ la ko nangul tamit comme na nga ne famille bi que loolu bëggatoo si wax donc ñu jàpp loolu la Cheikh wax fi nga wax léegi muy Aziz Ndiaye ku wax Aziz Ndiaye wax Elimane Lam dafa mel ni ay xarit ngeen de. Kali. waaw dafa am loo xamante ni sama benn xarit boo xam ne la Mali dama ñëw seet si ko am benn sénégalais bu ma fa jiitu bi ma ñëwee mu ne ma yéen yàkkante ak waxante lu ñaaw xanaa seen ADN la ne loolu xanaa seen maam la seen maam la nekkoon. Kali. keroog bi yonent bi salaay salaam di xewal Khadija. moo gënoon a riis xewu Aziz bi téeméeri junni yoon. képp kuy géwél kuy laaban kuy taasukat kuy tëggkatu tabala kuy tëggkatu tama woo nañ la ci xew. te yonent bi mooy gën di mbindeef yonent bi danaan tingoom Sayyidatuna Aïcha muy seetaan ay concert ca Abacha ñi nga xamante ni ñooy wax lu ñaaw ak li nga xamante ni moo am ci biir famille Aziz Ndiaye la nekk nekkul fenn de. biir kër Aziz Ndiaye. waaw la am ñuy former ay nit di génne ay xibaar ak ay information pour ñuy attaquer Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. famille Aziz Ndiaye famille en personne. te Aziz xam na ko mos nañ ci échangeante. waaw mu ne ma Cheikh Gadiaga ma ne waaw mu ne ma diw de bu ma joxoon posen ma naan ko ngir xam naa ne man jàmm rek laa ko yéene ñiy wax ñëpp benn bouton la boo xam ni moo leen di manipuler ndax boo xoolee jeu bi. waaw ak ñuy wax yu xóot yi ñuy wax nga xam ne lii du waxu mbedd waxu biir kër la. Aziz nag dafa lay wax rek Aziz nag dinaa la wax benn affaire. nit dina la sori te fekk jege na la nit dina la jege te fekk sori na la
yàlla dafa dogal ilimaan la mi nga xamante ni mooy seexam Aziz mooy ilimaan mooy Aziz lu jógewul ci yàlla mënul ci ñoom dara mon frère ndaw nga ñëw fi fekk fi ay mag yàlla dogal nga am sa alal su fekkonte ni jaay lu ñuy tere la mënoo mucc su fekkonte ni yow dangaa nekk di def argent sale mënoo mucc mais xam nga la lañ leen gënale bari na ay daara ak ay hôpital yu nekk Sénégal ak orphelinat ñi nga xamante ni dañoo amul yaay ñu sànni leen ñoom ñooñu ñoo yor seen dund te suñu borom moo ni koo ma yoral dundam ma yoral la sa tey ak sa ëllëg jaamu yàlla yi bi ci gën li taxoon Cheikh Béthio yor nit ñi togg ñam ak joxe ñuy def ci suuf te du fës ci kaw ay boo gisee muy Sénégal gi day fo di kaf mais la muy def ci suuf te kenn du ko yëg kenn xamul lu mu toll maa ngi gis ñu naan am na benn sërëm boo xam ni ñi ngi naan day jaay ay mango ak nang am na sëru Diomaye Faye boo xamante ni fa mu nekkoon di liggéey ca Njaga Ñaaw ba léegi ma nga fa taf Bassirou Diomaye mooy chef suprême des armées garde de la constitution chef suprême des armées Macky Sall du Aliou Sall la bokkal ndey ak baay Abdou Aziz Sall ma nga Fatick bi Macky Sall toogee ak bi Macky Sall yi wàcc ma nga Fatick amul kër Dakar amul fa mètre carré fii nga nekk ci Paris seen taw mi ngi fi Rokhaya Sall di liggéey di dem 18e di dem feneen ak feneen di job ñu bàyyi wax bu ñaaw ñuulal sa nawle du la tax a weex weexal sa nawle du la tax a ñuul nañu arrêté mais dama ni la yére yi bu tilimee ci kër gi lañ ko war a fóote barke alxuraanu karim li Aziz dencal miis nëbbal ko ci ay secret nëbbal ko ci ay affaire bu doon man la de billahi wallahi wa taalahi tàggali naag sama soxna bu yàgg lay wax ni barke alxuraan génnal foofu li Aziz téye suturaale ko famille déglu ma rek suturaale ko famille miis suturaale ko ñi nga xamante ni ñoom la miis bokkal di ay sœur waaw ñu bokkal ndey ak baay waaw bu doon man la toj naa àdduna kon dafa am yu sew yu nekk si suuf déggoo ma de lay xamul Aziz wàlliw la de Aziz de dinaa la wax benn affaire baayam dañoo mës a toog Tiwaawan mu commencé di jooy ñu ne ko bàyyi ale looy jooy mu ne damaa xam ne nit du ko toroxal ci àdduna nit du ko te Aziz du taw Masata mooy taw Aziz du jël dogal te woowul Masata te bu ko neexoon jël dogal amul kenn koo xamante ni mi ngi ci famille Aziz billahi wallahi wa taalahi li génnee ci mbedd bi li problème bu Aziz ci biir famille am la te Aziz xam na ko te jàmm la leen yéen famille si côté jabaram wala famille ñi mu bokkal non du ma sori parce que non parce que dañ fi wax léegi-léegi benn bal que Aziz lu mu xamal miis bu ko waxoon Sénégal non li mu ko ëmbal waaw mooy li mu ko xamal dama ni lu ko noppil dama ni waaw nit mën ngeen a sëy waaw nga ëmbal ko sutura nga ëmbal ko secret maa ngi gis ñuy génne ay doomam naan du doomu lii du doomu lee du doomu nangam te billahi wallahi wa taala kaa wax la waaw li béy bi lekk bay cëppi-cëppi xam ni da koo lekk ni nem lu mel ni mbir laa lay wax man fay boobu dama cee bokk Aziz de sa xarit la moom non ak baay fay boobu te dafa bis bu fekkonte ni Aziz mënta muñ parce que inna allaha ma sabirin Aziz bu fekkente ni mi ngi yor course di dem màkk di julli di jaamu yàlla di def lu baax te Aziz mënta muñ ñu wax ko ñu xoolaat ko sutura bi Aziz am ak famille am ba lu bari ñu téye ko billahi lazi laa ilaha illa huwa man mii su doon tey nit kuy yàq laa wala nangam barke alxuraan benn affaire rek moo ko génne woon déet ñu xam ne Aziz nit ku baax la barke alxuraan man li ma lay wax man na 5 ans 4 ans ci ay mbir yoo xamante ni ci Aziz lañ koy jëmale woon ci ay wax yu ñaaw wax yoo xam ni ku ko dégg dina xam ni wax ji ci ñi mu jóge waratoo nekk ak ñoom waaye mi ngi continuer di sàmmala di leen fonk di leen jàpp di leen def nangam ni ñuy jaabaa jonge yaayam ak famille am fan yi yëpp boo ko dégloo nga xamante ni ay wax la yoo xam ni li indi problème bi mi ngi ci biir famille bi mon frère il y a pas d'amour il y a pas d'amour man dama waaru fu mu ne nii information bi ma jox man de yëguma ko il y a des preuves d'amour mbëggeel amul il faut ngay teg ay actes yuy wane mbëggeel mais dama ne la li mu yor ci ay daar Fass Touré Kotti feneen ak feneen di jël ay nag di jël ay ceeb di leen ko jox barke alxuraanu karim képp dana la suul dana jënd sa nagu dëj dana joxe ceeb dana joxe diwlinu Zador te dina fi yàgg trop
social moom dégg naa moom ak Elimane Lam ñooy numéro 1 non ak yow 2 ci tamit biir Sénégal. maa ngi dégg ñu naan Elimane Lam ma am journal yu may gis ñuy wax waxi fédération mais Cheikh Seck non loolu waxara dinañ ñëw fédération bi parce que dama bëggoon tey. Aziz Ndiaye ak Elimane Lam kenn dàqu leen de social ci Sénégal. loolu yow nga xam ne yaa leen di fréquenté non xam nga social. waaw boo ko waxee day mel ni social baat bi dafa tuuti mais am na ci ñoo xam dañu am problème mu cancer am problème mu diabète am problème mu tension ñu jëlee la Sénégal yóbbu la Tunisie wala ñu yóbbu la Paris wala ñu yóbbu la Maroc ñu faj ba nga wér billaahi wallaahi wa taala te kenn du ko yëg ñoom ñaar ñooñu liñ ci def ci Sénégal def ko ci Mauritanie def ko ci Gambie kenn xamul lu mu toll. te dinaa la wax dara de. yàlla dolli leeram dani lan ngeen di tekkee fa'aalun limaa yurid ñu ne ko yàlla nee na lu ko neex lay def mu ne déggu leen yàlla de lan nga koy firee keneen ni ko yàlla nee na lu ko soob lay def mu ne déggu leen yàlla ñu ne ko dimbale ñu lu yàlla wax mu ne yàlla nee na maa tey Abdou Aziz ak Elimane Lam maa teyu yàlla lan yàllaa leen bind ba pare ni maa tey ku jéem ci ñoom dara baatinmaa laa lay wax ku jéem ci déglu ma ku jéem ci ñoom dara dana la suul te ñoom duñ ci feeñ te am na ci ñu bari ñu yee problème bi di ngeen dégg ci ay problème yoo xamante ni Aziz Ndiaye mooy jaar ci suuf dem régler ko d'accord bu ñu ñëwaatee ba léegi si xew mi Sénégal yi bëri danoo ne xew mi yëngal na àdduna Aziz Ndiaye teral na soxnaam am ñu gis ne Aziz Ndiaye day defante aaw bi lu tax aaw bi ñëwul est-ce que lan moo tax aaw bi ñëwul ci xew mi xam nga si dara. dama ni waaw li ma wax daal man mooy li ma xam. waaw lu tax ñëwul ci xew mi. déglu rek wolof nee na ku ngelawal sa këri goro gëj fa. wolof boo wax loolu. am na ci lu bari nag loo xam ni duma ci mën a sori waaye man damaa wax ba cour de la justice CEDEAO jox ma ndam. man damaa xeex ak état Sénégal yóbbu ko tribunal bi gën a rëy ci Afrique ba ñu condamné état Sénégal defal la victoire de nga Google da koy gis rapidement man kenn dàqumaa wax sama yaay Sow la sant sama papa Gajaga ma ñaari law bi jur ma juddu ñetteel leen bu wax jotee wala Aziz bëggoon dëgg wala bëggoon luy justifier yenn yi dafa ñaaw nga am sa doom bu jigéen nga yebal ay nit ñu koy wax bu ñaaw nga am sa sœur wala say frère ñu koy wax bu ñaaw te pourtant de billahi wallahi wa taala y a 4 ans 3 ans audio yu bari yoo xamante ni génnoon na Aziz génn na pour loolu pour yooyu bañ a fuité ndax loolu bu fuité woon tey yaakaar naa dañ naan Aziz mi gëree la de. yaa ngi wax ay bal. non parce que nag chaque chose à son temps wax ji dafa bari ñuy nekk ci ay ginnaaw nit di leen manipuler di wax yu mel noonu pourtant yooyu mi ngi fi yëpp gars yi ñu ngi ko garder ñu ngi fi ba léegi de kon nañu régler te xam ne Aziz géej am na ndox te taw taxul maa ngi dégg ñu bari ñu naan Aziz bi mu takkee miis la ko yàlla dimbali Aziz bi mu takk c'est pas vrai Aziz bi muy am benn soxna di bokk ak moom benn néeg di am tarangaam Aziz bi muy takk miis fekk na lépp lu nit war a mën mu mën ko bëtu tan xeeb na ndawalu sangale ku am jabar teral ko ku am jabar teral ko dama ni la ndegam yenent bi moo daan jël Sayyidatuna Aïcha di ko tingom bu Aziz tingomee Sayyidatuna Aïcha wàcc na mais dama dégg ay nit ñu ne xew mi Aziz dafa jenk ay nit moom duma wax seen wax waaw nit ñi seen analyse non romb laay di ma déglu ay nit di wax ma dugg ci YouTube bi ñu ne Aziz dafa jenk parce que or yi mu jënd si xew mi te dégg naa démb def na live dem wane benn immeuble ne 6e étage soxna si la fa may moo tànnal boppam plan di mel ni daal kuy tagg soxna si tagg doom ji lu xew. ma ni qu'est-ce qui se passe réellement déglu ma rek yonent bi salaay salaam amoon na ay soxna Sayyidatuna Aïcha bi mu ñëwee yonent bi da koo teg néew ma ko da koo teg fu mu tegul kenn de mais teg na ko fu kawe Sayyidatuna Aïcha képp ku ko am di nga ko teral kon nag moom bu teralee Sayyidatuna Aïcha nañ ko nagul waaye li wér te wóor mooy Aziz
gor la jàmbaar la te lim doon a muñ man mënuma ko muñ billaay wallaay taalaay d'accord léegi fu may daanale côté boobu yow xaritu Aziz nga man loolu leer na ma xaritu Elimane nga Miss Anim mu ngi Sénégal non xam nga non dañuy laaj rek boo mënee tontu d'accord Sénégalais yi ñoo bëgg xam ana Miss déggal ma waaw ana aw Aziz mooy Miss non d'accord mais non je demande si tu peux ok si tu veux ñu dama lay tontu non dama lay tontu man am naa droit laaj waaw léegi dama lay yaa am pour tontu si wala nga ne xamoo waaw léegi dama lay tontu xam nga dama lay tontu waaw da nga laaj waaw loo xam ni waaw ñu bari bëggoon nañ koo am waaw ñu bari bëggoon nañ ko dégg waaw yaa ko am tey waaw te Paris nga ko amee waaw moo tax ma bëgg déglu rek waaw mais kilifa du gàgganti ko ci mbett ana diw Aziz ñàkkul fayda Aziz du ko jigéen di takk wala ko jigéen di yeew te ni mu doxee ba jël ñaari soxnaam bi pourtant fan yee am na ci koo xamante ni dañ ko ndeyale woon mooy ki laayam bi takk Aziz def ci xew bu nekk def ci nangam bu nekk pourtant Aïcha dafa ñëw mais ak lu mën a am ci àdduna Miss fu mu mën a dem ci àdduna moo fa yóbbu boppam ay soxlaa ma ko fa yóbbu mais bi xew bi amee li gënoon a rafet mooy mënoon naa ñëw waaw mënoon naa ñëw moo gën a rafet mais li am ba des daal mooy Aziz moom wàlliw la ndax jigéen ci ngay xamee jigéen digganteem ak góor ci ngay xamee ku góor ki dëgg fi mu ko teg ak fi mu jaar ak moom ak ni mu ko fonki waaye li Aziz mën a muñ man mënuma ko muñ daal jàmbaar kon nag ñoo ko déggandoo lu Aziz mën a muñ moom mënu ko muñ kon xaay na moom am na lu mu si xam lu ma xamut yéen ñii lu ngeen xamut kon xapare ñu topp ji kaa bi fii balaa 2052 rek xoolu ji fu wànn te mu jékki gëtam mais daal dégg naa démb Aziz daal dina kër xaw ma Miss non Miss ma yaaw waaw nañ dañuy dem kër Miss añi ma loolu la xam nga waaw dama dégg Aziz def vidéo ne Elimane Lam tey kër Miss la ñuy añi loolu kooku li la wala lu réel la wala nu mu demee noonu. man daal non man daal mon frère. waaw ma jàll ci loolu parce que man loolu li ma ci doon wax. d'accord ok kon yéen a ko déggandoo ba léegi ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy Cheikh Gadiaga di Malaw ku ko xamul dégg nga ko ci mim Sénégal doon ko président Macky Sall tey nee na àndatut ak président Macky Sall. mais bu jamaay bi. waaw tey nee na fii la jëm tey àdduna. nee na léegi fii la bokk. xam nga lii dara gën a ko rëy. waaw fii la bokk nee na léegi non wane waatal beneen bi ñuy doxee ci benn bi di waxtaan. waaw léegi daal lug leen fii. ànd naag Abdou Diouf. ànd naag Abdoulaye Wade Abdou Diouf bi de. non si moom laa tegoon sànq. léegi daal xaaral ma wax leen Cheikh Gadiaga mooy kan. kon moo nekk nii gis ngeen ko fii. moog Abdou Diouf. moog Abdou Diouf. gis ngeen ko fii moom ak ani nga kii ani non fii mook Abdou Diouf ana bu Ablaye Wade ba sax. yëpp ngi ci biir. waaw attends waaw. gis ngeen ko mook Ablaye Wade mook Sall Ngaari Lam Tooro buuru Gede mook Jomaay kii mbaa du farafe sama gars yi kii mbaa du farafeñe ànd ak Diouf ànd ak Wade ànd ak Macky ànd ak Diomaye suba ku mu nar a àndal Malaw waaw Malaw léegi loo wax sa président bi yaakaar nga ni président bi dina doxal réew mi mais dama lay wax benn affaire yàlla moo ni ati ullah wa ati u rasulu ulu amri minkum topp yàlla topp yeneen topp jor seeni nguur Californie ñii li ñu def ci 1 an ak li ñu récupéré ci alalu Sénégal Kali Macky Sall vrai saboteur xam nga Macky Sall la def saboteur xam nga la def waaw dag maa laaj ma wax la waaw mi ngi mel ni Kali yow nga nekk Gambien Macky Sall jël la yow Gambien bi te lu baax la def la consulu Sénégal ci Gambie yow Gambien bi doo Sénégalais de dafa am ku ñuy wax Ron benn juif la waaw Ron même Ron yaa fat Macky Sall da koo jël yóbbu ko def ko consul général Israël koo xamante ni xamul dara ci problème mu Sénégal déggul sax wolof France lay wax anglais ak seen làkk hébreu nga jël Ron moomu la nga ko jox ci alalu Sénégal ci ay marché ci ay foncier ëpp na 1000 milliards ñii bu ñu ñëwee dañoo annulé lépp am na ci loo xamante ni ñii yàllaa leen indi yàlla xamul lu jot lu gën la xam
ñii dañoo gën ci Sénégal Amadou Ba su toogoon moom laa jàppale woon de mais di nga gis rond point bu ñu def immeuble barke alxuraan. yow dafa mel ni président Macky Sall am na lu mu la def. luñ la def non si dafa mel ni yow da nga nekk si ñoom 12 ans. te amoo si oto amoo si kër amoo si dara daa mel ni loolu nga mer. dama lay wax waaw kon ma mer ko ci Diouf. ndax da déglu ba rek. waaw sama papa moo doon liggéey ci cabinet Senghor ak président Moustapha Niasse bu nekk directeur cabinet. sama papa man doomi gendarme la man alalu gendarme lañ ma ngénte muy alalu fonctionnaire man waruma attaqué nguur mais dama ne la ñii li ñu def ci réew mi benn mosu koo def ci 1 an ci alalu réew mi li ñu récupéré nangu ko mon frère war ngaa mën a jël. mais nan la war ngaa mën a jël 4 milliards 500 millions di ko weccoog 300 milliards te yow saa këru fan résidence ak yeneen ak yeneen bu ñu ko doon wax fi la ñuy fanaan moo tax ma ne la toogal gan bu ñëwee ci kër bët lay indaale ak nopp waaye buy dem gémmiñ lay yóbbu toogal seetaan. man de Cheikh Gadiaga mu ngi wax ay balde comme na ko gars yi di waxee mu ngi wax ay balde Cheikh Gadiaga yàlla baax na léegi sànq dañoo duggoon ci sa xarit Elimane Lam dafa mel ni dafa bëgg football lan ngay wax sénégalais yi kooku est-ce que jar naa wóolu jox fédération bi Elimane Lam mooy kan xam nga wuude doyul ci béy bu wopp seede luñ ci wax ñu ne der baa tax mon frère damaa dégg ñu ne Elimane dafa soxla fédération bi Sénégal bi muy football Coupe d'Afrique man képp li ma témoin li ci Elimane génne ci ay sarax def ko ci pour Sénégal am ndam yóbbu ko ci ay nit ñoo xam dañ am na ba ci bis bi Sénégal di football ci marché Yaoundé am na ci yenn Sénégal bëgguma tudd seen tur génn na ci ay sarax loo xamante ni jege na 17 millions ci bis bi ci ay nag ci ay nangam ci ay lii parce que boo xoolee ni mu demee ba ñu dem série nga xam ne affaire bi xëccoo la woon ci baatin Elimane Lam musul am marché état képp koo xam ne yow jàpp nga ni Cheikh Seck bi nga xam ni mi ngi préparé wu ak ñu ànd ak ñoom pour naan day jéem a jël fédération yow yaa ngi gën a ñoŋal loo xam ni corruption la parce que Cheikh Seck dafa am ay marché état yu mu doon gagné te marché état yooyu jubal jubanti bi ci kàttanu yàlla fan yu néew di nga gis ñu ne ko lii nan nga ko amee lii nan nga xoolal li muy jënd ci ay moyens xoolal li muy national bu waree football bari na ci réew mi ñoo xam ni duñu woo Augustin duñu woo keneen ak keneen kan la ñuy waxal Elimane Lam koy rëbb ñun ñëpp dañuy àndandoo nekk benn jàppale leen mais bu fekkente ni alal ak jàpp ni mën ngaa jënd yenn nit ñi moo tax nga bëgg a yor réew mi c'est que yàgg nga ci réew mi mosoo dégg baat boo xam ni baat bu la neexul la Amadou Ba toog na TFM ñëpp di ko déglu mu ne yow yaay benn xaritam te Amadou Ba loo ko mën a waxal nit ku téye boppam la nit ku réglé la yow nag yàlla dogal na un homme public nga article 21 déclaration universelle des droits humains moo ni nit ku nekk am nga droit képp ku am ci doxalinu public am nga droit wax sa xalaat jaarale ko fu la neex te tardu la ci fekk moom moo def boppam homme public nit la foog waxul maamu bind boo waxee maamu bind di jaam ci ñëpp parce que am na ñoo xam ne d'accord nañ ci wax ja am na ñoo xam ne d'accord nañ ci waaye li ma xam ba xam ko mooy bis boo insister sa candidat njabootam ak ñi ko wër danañ dégg yoo xamante ni da nga ni du ma yëgoon su ma yëgoon du ma dugg ci lii. d'accord parce que dafa am lu bari loo xam ni da nga ko war a leeral Sénégalais yi da nga war a rendre compte yow fu ay nit waree rendre compte yow lañ ci war a jiital parce que da nga bénéficier woo ay marché yu bari yoo xamante ni ñii bi ñu ñëwee vérifier nañ contrat yi ñii bi ñu ñëwee vérifier nañ lépp loo xamante ni yow à plus tard balaa boobu man li ma gëm mooy dinañ la convoquer kon benn candidat moo fi am benn nit moo fi am boo xamante ni war nañoo xool uppi suñuy bët jël fédération yàlla suturaal ko dimbale ko marché bu mu mës a am keroog dafa am benn marché 1 milliard et quelque boo xam ne
ak état Sénégal ak Cheikh Amar bi ñu demee ba marché boobu yàqu ñi nga xamante ni ñoo ko joxoon engrais bi porte ko plainte dafa fay Cheikh Amar ba mu 1 milliard et quelque li ma lay wax jamonoy Ablaye Wade la ci média lay waxee kon Elimane Lam nit la boo xam ne self made man la liggéeykat la bokkul ak marché armé ndax am na ci contrat yoo xam ne boo ko amee ci biir dinañ ko leeral ndax yaa ngi dégg 45 armement yi yaa ngi dégg leneen ak leneen yoo xam ne ay milliards la yooyu yëpp Cheikh Seck war na koo leeral population bi tey bi ma déggee ñu ne dafa bëgg li mu waroon a njëkk a def mooy def point de presse leeral yenn contrat yi ak yenn marché yi ci nan lañ ko joxe Elimane nag doo tudd benn marché Elimane doo tudd lenn loo xamante ne lu jaarul yoon la nga war koo tekki ndoddam kon dañuy ànd ñun ñëpp jeunesse bi jàppale ko ànd ñun ñëpp soutenir ko ànd ñun ñëpp jox ko ndax xam nañu ni moo gën ci Sénégal joueurs yi boo demee regroupement Côte d'Ivoire yaa ma sukuru bii barki démb wala feneen ak feneen bu ñu gisul Elimane sax dañuy feebar dañoo dem ba bokk moom day ak bàyyi fédération bi li mu ci def kenn xamul nu mu toll tey bu fekkonte ni am na ci loo xam ne moo jaadu mais Ablaye Sow premier vice président nekk ko urbanisme bu day dem Ablaye Sow li tax ñi ma wut a dem lan moo tax Ablaye Sow ñi ma wut a dem parce que xam na ni bu demee du àgg ndax balaa boobu dinañ ko woo mu dem wuy ji foncier wu Sénégal bi ak yenn marché yi ni mu ko amee ci nan la ko jaarale ci nan la ko amee léegi nag moom mu ne comme Cheikh Seck moo gën a woyof nañ ko pousse mais yaag Cheikh Seck yam yaag Cheikh Seck yam dañ leen a jox alalu réew mi ngeen amee ko ci anam boo xamante ni réew mi yëpp ñi ngi xaar ngeen leeral jubal jubanti bi alalu réew mi fan la dugg bu fekkente ni Ablaye Sow jàppoon na ni fédération bi mooy li gën day demal boppam mais xam na ni candidat du àgg parce que am na ci lu bari loo xamante ni war na koo leeral askanu Sénégal kii nag musul am marché état musul def lu dul dem bitim réew di am convention ak ay contrat international di jàppale ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal ak ci bitim réew di jël joueurs yi nga xamante ni ñi ngi nekk Sénégal amuñu club mu fexe ba ñu am club Elimane nag yorul xaalis bu muy jox kenn ndax géej am na ndox te taxul hôtelu 5 étoiles nga ma fekk te fii war naa fi am 15 jours bi may ñëw business laa dugg Air France man yàlla dimbale na ma démb tey soog a ñëw mi ngi Elimane yorul nag alal joo xam ne da koy jël di ko fay ay waxkat ay journaliste sportif ay nit yoo xamante ni dañuy saaga dañuy wax lu ñaaw mais rek dinaa leen artu de li ñu xam dafa bari Dakar lañ dëkk de sedd bi rek moo tax ñu sànq dafa am ay galgal yoo sentir mu ngi am ko parce que dafa am lu ma commencé gis mais wax a jotagul lu des juróom benn weer wax jotagul mais bu wax jotee dinañ xam ne ñun ginaaru kenn ne noonu d'accord li gën ci Sénégal te ñu teg ci suñu bët moom la ñuy jàpp d'accord comme ni nga ko waxee yaa ngi fii ci hôtel 5 étoiles yow ñëw nga Paris lan moo la andi Paris actuellement waaw li ñu indi Paris mooy amène-moi un journal li ñu indi salon agriculture journal salon international agriculture bi nga xam ne président Macron moo ko ubbi barki démb samedi le 22 ñu ñëw ci ouverture bi nga xam ne moo nekk nii président Serigne Mboup di président union des chambres du commerce du Sénégal le 2 mars la war a jeex adduna bi yëpp ñëw exposé barki démb agriculture bi nga xamante ni mooy nekk fii ci réew mi yaa ngi dégg nga xam ni ministre agriculture dafa def journée élevage fële ca Kaolack lañ ci investir ëpp na 500 millions amul benn intérêt bu ci état Sénégal am macha allah lii di salon agriculture adduna beeg Afrique ñëpp di fi teew Maroc di def ay 4 stands Côte d'Ivoire di def ay 9 stands Burkina stands feneen ak feneen di def ay stands nga xamante ni Maroc dina yebal ministre finance ministre agriculture ministre maanaam fii monde bi ñoo fiy daje Sénégal ministre agriculture ñëwul ministre commerce ñëwul te bërki démb journée élevage bi nga xamante ni def nañ ko fële ca Kaolack lañ ci investir ëpp na 500 millions amul kenn koo xamante ni gis na ci njëriñam muy journée élevage bi kon président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bi nga xamante ni bu amoon njëriñ trop dana fa teew mais am na fu mu rem ñu ngi lay lancé ne la journée élevage waroon nañ 500 millions yooyu am na nu ñu ci doon demee Sénégal ba léegi day importer meew te importer soow loolu Sénégal war na koo weesu journée élevage amul njëriñ ni journée élevage ñàkkee njëriñ nag
noonu la salon agriculture amee njëriñ parce que àdduna bi ñoo fi teew ku nekk di jaay sa culture. macha allah tey kenn teew fi ci benn autorité budul président union des chambres du commerce di Serigne Mboup. moom laa la bëggoon wax Serigne Mboup dafa mel ni sa xarit la dama gis Sénégal yi bëri dañu topp ginnaaw Serigne Mboup dafa mel ni Serigne Mboup ku am njëriñ la ci biir Sénégal kuy Serigne Mboup. Californie. Serigne Mboup mooy ki nga xam ni lu ko nangu ay suufam yoo xam ni jamonoy Abdoulaye Wade la ko amoon ak jamonoy Abdou Diouf. gouvernement Macky Sall nangu passeport diplomate am xañ ko lépp ngir proximité am ak Ousmane Sonko. keroog bi nga xamante ni Ousmane Sonko seet si na ko Grand Théâtre muy def 30e CCBM keroog lañ ko xañ lépp Serigne Mboup moo njëkk a am président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko million. moo leen ëpp expérience. moo leen gën a tukki kon ngeen jël ko teg ko seen wet seen njëriñ la. waaye li am ba des mooy man li ma gëm mooy nañu saytu ci jub-jubal jubanti ministre agriculture. ak ministre commerce. xam nga lu tax. parce que dafa am yu bari yoo xam ni sénégalais yi ñu ngi koy joytu mooy li ñu doon joytoo dippaay yi nga xam ni ñu ngi ko doon joxe. ci jamonoy Macky Sall noonu lañ koy joytoo ci jamonoy Diomaye Faye. kon am na ci lu bari loo xam ni nguur gi nañ ko xoolaat Californie nga yëkkati 500 millions def ko journée élevage amul benn recette buy dugg. am na fu mu xaj. salon agriculture. àdduna bi ñoo fiy taje boo ñëwee di nga fi fekk Maroc boo ñëwee di nga fekk Côte d'Ivoire Sénégal standard bu ndaw la fa am benn. ñeneen ñi danañ am 4 standard. c'est pas normal. kon ñi ngi lancé président Bassirou Diomaye Diakhar na gën a jàppale secteur privé bi. wala bërki démb discours bi nga xamante ni Ousmane kii nga xamante ni mooy Serigne bu wax na ko kaw la mais tey Sénégal Serigne wartu toog ci ay télé ci ay plateau yor ay proposition ay 4000 employés état toog di ko déglu. woo ko woowati ko président de la république bi muy dem Chine moom la àndal chinois yu bari fësal ay kóllëre ak wóllëre ak yàgg bi ñu yàgg ñoom. kon nguur gi jot na ñu jël ñi nga xamante ni. ñooy secteur. xoolal président Diagne Ndiaye. Jeux olympiques 2026 musul am Afrique. tey waroon naa fekk état dëgg la mi ngi koy accompagner mais état gën koo jàppale gën koo accompagner. parce que mu def bruit def buzz ñu xam ni. moins de 1 an Sénégal am na lu muy waajal. mais gisoo dara. lépp a ngi ne selaw kon am na ci lu bari loo xam ni. war nañoo gën a accompagner seen ay doom. te xam ni ñooñu dañoo rek démb tey soog a ñëw bi ñu ñëwee gisuñu leen ci. bi ñu ñëwee gisuñu leen ci gré à gré bi ñu ñëwee gisuñu leen ci ay faux facturation bi ñu ñëwee gisuñu leen ci ay marché yoo xamante ni ay marché yaa ma neex la. am na solo kon nañu jàppale secteur privé bi ndax ñoom bi ñu toogee ñoom la ñu njëkk a recevoir. ba ñu leen recevoir ñoo def ay pexe ba tax ñu am pouvoir wàññi 52 milliards mais bu ci àndoon duñ ko def. am na solo donc ñu jaajëfalaat gars yi tey gis ngeen ko dañoo ñëw dalal sunu xarit sunu frère sunu lépp di Cheikh Gadiaga di homme d'affaires di consultant tamit ci côté politique xam lu bari nag ci biir Sénégal yéen a ngi koy déglu ba léegi Cheikh yaakaar naa ni temps bi 13 minutes xëy na am na lu ma la bëggoon laajuma la ko xëy na nga bëgg say ñëw ak Sénégalais yi mooy lan muy sa dernier mot am na tàggatu tamit Sénégalais yi di la seetaan. waaw man li ma bëggoon a wax mooy Sénégal yëpp nañu jàppale gouvernement bii fi nekk. te xam ni gouvernement la boo xam ni seen njëriñu bopp taxul ñu falu. ay jeunes lañ yoo xam ne 4 heures du matin la ñuy tëdd Ousmane Sonko boo ko xoolee sax da nga ko yërëm mon frère. yow da nga bokk ci Sénégal àndoo woon ak Macky Sall da nga ko doon attaqué da nga doon wax sa xalaat nga ànd ak moom ñii fi nekk am na ci ñu nekk ci réew ma la ñu wax ak la ñu def defoo ko te ña nga fa yow da nga nekk nit koo xam ni da nga war a ñëw dellu mi bokk sa plateforme bii ngay communiquer njëriñ. loo xam ne njëriñu Sénégal parce que Sénégal mari d'Italie sëñ Abdou Aziz Dabakh daana wax naan ñaan leen kiy dawalal gaal gi mucc kiy dawalal gaal gi ci muccee ñëpp mucc mais am na ci lu bari loo xamante ni tey mari d'Italie bu Sénégal ni woon bëm da nga fa ñàkk loo xam ne doo koo ñàkk fenn ci àdduna te dootoo ko mën a am kon yow acteur développement nga wax bal la bu xasee génn kenn du xam fu muy dem kon yow war nga mën a gën a jàppale ci communiqué ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo mel ni yow duñu def nag lu dul remercier au fond du cœur ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko xam la moo tax ci encouragement ak détermination gis nga njiit buñ ko ragalul Macky Sall li ko dal yëpp mooy dafa bari woon ñu ko jege ñu ko yàpp
Ousmane Sonko ba ci doomam bi mu jur su doon dawal tey te amul permis waat naa ko ci yàlla ci kaso ba la jëm na génn rek yore oto son yi bu wala Mouhamed wala keneen génn rek yore oto wala moto di dawal amul permis ci boobaa la ñuy génn ci Ousmane Sonko te kaso ba la jëm du ko protéger. d'accord kon ku mel noonu. su ko Sénégal amee ba ñu sàkkoon alalu réew mi ñu jox leen ay marché livré wuñ bi ñu ñëwee toog mu def ay discours ni ku ñu mës a wax wala nga def ñu yeneen bi mooy suñu royuwaay man lu ma waxul Sonko dafa am man mii waxoo Sonko lu ma ko waxul mais dafa taxaw grand théâtre ni képp koo xam ne wax nañu wala mu def ñu jéggal nañ la ku sàcc alalu réew mi nag duñ ko toloore. mon frère kooku. tolluwaay da xaaral ma àggale rek. moo tax. contrainte parce que Me El Hadji Diouf lu mu waxul Sonko amul ma nga Sénégal. barki dem nga gis muy maye doom xaw ma lan. Bassirou Gueye mi nga xam ne mu jël PV prono dugal ko ci biir ba ñu bari dee ci. ma nga ñu bàyyi foo xam ni décret ko fa teg. buñ ñëwoon jëlee ko fi ñu ne ñi dañuy fayantoo règlement de compte lañu defuñu ko. Fouta Tampi noonu keneen ak keneen noonu kon ñun ñëpp. dañ leen a war a soutenir dañ leen a war a jàppale parce que dañ noo andi woon à. ñaar ña nga xam ni ñoo ko sosaloon ñëpp génn nañ seen bopp Sénégal te kenn génnewu leen Sénégal. d'accord te ñun ay jullit lañu jullit du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ko est-ce que jullit dana njaaloo mu ne waaw. ñu ne ko est-ce que jullit dina naan sàngara mu ne waaw. ñu ne est-ce que jullit dana fen mu ne al muslim laa yukazib dañ ko fenal te ñoo ko fenal ñoo génne seen bopp réew mi kon ñun li ñu war a def mooy accompagner ko jàppale ko. soxlawuñ ci ñoom dara. ndax ñun yàllaa ñuy teral am nañu ay sociétés yoo xam ne ñu ngi liggéey di fay impôt di def lu bari loo xam ne ci développement réew mi la kon ñun ñëpp dañ leen war a soutenir dañ leen a war a jàppale président boo xool sax da nga ko yërëm xoolal li nga xam ne journée élevage président yi fi jaar yëpp am na ci njëriñ loo xamante ni ay mais ñaa ngi fa gis pël yoo xamante ni Macky Sall lañ fa toogoon di gërëm maam booba loolu la war a organiser ay nit ñoo xam ne Macky Sall lañ doon gërëm di ko sant naan éleveurs yi nañ leen protéger éleveurs loolu dafa tax Sénégal am 500 millions ñu ñàkk ko ci réew moo xamante ni. professeurs yi étudiants yi ñëpp ñu ngi kaas. ku wax élevage wax pël normal ku wax élevage wax pël. non te boo waxee pël tamit wax dëgg fa yàlla sant président Macky Sall parce que li mu defaral élevage. loolu yaa ne normal tamit. waaw léegi dama bëgg a àggale. waaw non parce que da nga ne ay pël lañu fa andi. non waa léegi non man dama lay tontu bu ndaw rek man sama yaay ok waaw lawbe mënoo koo génne ci pël fi may waxee mooy journée élevage warul woon a am ren parce que dafa am crise président de la république taxaw la situation est alarmante kon tey journée élevage warul woon a am moins de 50 millions ministre déplacé wu ak ñi muy àndal ak cabinet daal di ñëw salon agriculture mais dafa tere kenn bañ a ñëw nga régler journée élevage boo xam ni jamono boo xamante ni Sénégal poste ngi laaj seen salaire étudiants yi ngi laaj seen bourse ah professeurs yaa ngi joytu 500 et quelques millions yoo xam ne de poussière amul lenn loo xamante ni moom nga ñëw ni meew bi Sénégal moo koy produire mooy def ba loolu moo ma metti te loolu président de la république dem bi mu fa dem erreur bu rëy la erreur bu rëy la. dafa nang rek parce que non dama am xalaat. waaw man du ma mikke. lii may chaîne. rafetlu wu ma ko te xam naa ni. danañ ci tenir compte ndax dégg nga président de la république Bassirou Diomaye ni des fois ma déglu nit mu jàpp ni daf may critiquer joxe xalaat boo xam ni ëllëg man xalaat boobu dama koy jëfe ndax lu may arranger la kon daal maa ngi sant ñëpp di jaalewaat sama xarit Youssou Ndour ñaanal yàlla defal ko jàmm ak xéewal ak sutur Cheikh Amar bi nga xam ni partenaire am la mu taxaw fu ne wax ko mettitlu na ko ba mu ko yëgee rek dafa daal di yebale ci yenn daara yi jàngalu kaamil am ci lu bari loo xamante ni aussi sekk na ko ak moom di jaale waale sëñ Moustapha Saliou muy doom sëñ Saliou bi nelaw fan yële di jaale Touba di ñaan yàlla defal jàmm xalifa général yi nekk Sénégal yëpp yàlla sotti fa yërmande ndax ñun amuñu fu ëpp Sénégal macha allah mon frère Sénégal dafa bëgg moroomu Sénégal soo tukkee dañuy gis Maliens yi ñooy toog Sénégalais yi ñooy toog nangam ak nangam kon ñun ñëpp nañu xam ni ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. am na solo ñi fi nekk tey ëllëg buñ fi nekkatul am na benn nit boo xam ne bu ma mësaan a dégg Macky Sall mi ngi New York ne day dem fanaane New York. nee na keroog mu gis Macky Sall Washington ci benn restaurant Macky Sall toog ne mu toog ni dara yàggul dara yàggul képp koo xamante ni jàpp na ni daf la gën wala jàpp na ni dafa yor alal joo xamante ni du ko mës a rëcc ci àdduna nee ko Juga Kebe jaaroon na fi nee ko Alaaji Jili Mbay jaaroon na fi kon am na bari loo xam ne su amee nañu ànd ñun ñëpp rafetal ko. d'accord
sant ñëpp gërëm kontaan nañu. remercier la jërëjëf ñoo far yow. remercier la ci sa liggéey bu rafet ak sa taxawaay ku baax noonu laay remercier sama xarit du ma toog fii te remercier wu ma sama xarit Cheikh Ahmed Cissé waaw Serigne ngaa kay Kaliphone waaw yéen ñi nekk ci TikTok bi yëpp laay lancé appel yéen ñi nekk ci Sénégal bi yëpp laay lancé appel Kaliphone képp koo xamante ne amatina problème ak sa morom saagante leen waxante leen lu ñaaw mais seen waajur ya nekk barzak du yéen rek la jur loolu ñëpp ko métti lu dafa da ngeen am ay sœur am ay mag am ay rak yéen ñi nekk ci TikTok bi yëpp ku ci mereti waxal sa morom ba tax mu def la lu mer lu tax nga mer lu la neex mais bul waxat jël photo nit baayam wala ndeyam mu nekk barzak nga di ko teg kooku moom message la boo xam ne sénégalais yëpp ñu ngi leen koy ñaan di leen ko demander d'accord voilà am na solo kontaan nañu donc gars yi comme ni ngeen ko xamee woon tey ñu ngi doon dalal kii nga xam ne mooy Malaw di kii nga xam ne mooy Cheikh Gadiaga xam ngeen ko l'homme d'affaires l'homme fort Cheikh Gadiaga borom Sénégal borom bitim réew ki nga xamante ni yaa ma gën a xam wax rek lay def rajaxe na bagage yi bon ñii ñu ngi doon bég ñii bégunu donc nag mënuma si dara donc comme ni ma leen ko waxee nag kër gi këru ñëpp la sénégalais bu ne da ngay gis sa bopp ci biir live bi Gambien yi sax gis ngeen am nañu espace ci biir kër Kaliphone parce que kër gi dafa wasaa dafa taxaw fépp man ngeen di topp xam naa loolu mais lépp lu ma andi rek toog leen ngeen déglu yéen nag yéenay apprécier li mu wax bu dee neex na leen xam ngeen bu dee naqari na leen xam ko l'essentiel lu ñu waroon def nañ ko émission la woon ñu dalal ko Sénégalais yi daal di koy déglu wax na li muy wax donc encore une fois ñu jaajëfal ko moom mi di Malaw sant ak ngërëm da koy ñeel nit ku baax macha allah donc